Assalamualaikum gay ku nek fek nañ la fi nga tok na la jubul loxo nga la boko joté nga jotaliko ki nga dendal wa deug ben mel motax ñu tok tay wala bëgg dindi stress bi nek ci ñun diko me képp ku yéwo diwanu film la rawati na sama ñaari AIC yi wa ODB ak wa nan jam bëgg na leen bu baaxa baax diko me képp ku yéwo ci diwanu film la